asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu mbokk yi ñu ñëwaat ak yéen ci waxtaan wu gàtt rek jëm ci réew mi ñu bokk ak diine ji ñu bokk ak valeur yi ñu bokk. am na benn vidéo bu ñu ma yónnee defe naa ne ñu bare nga koy partagé ci réseaux sociaux yi. ku ko gis da ngay yaakaar ni danga nekk ci stade boo xam ne bii wala làmb ju toj, stade boo xam ne bii match ba daa am problème, xale yi di dóorante, wala luuma joo xam ni ci jur gi yëpp dañoo agsi, nag yaag xar yaag mbaam yaag jur gu ndaw ga di pëccëxoo. demewul noonu. vidéo boobu ngeen gis assemblée nationale la amee. benn député boo xam ne bii jàpp na ni moom am na kenn ci député ya fa ne koo xam ni kii nee na dafa jaar sàkk kilifa diineem, muy wax. dégguma ko ci vidéo ba waaye mel na loola la. nee na kooku ne ko maa tey mu wàcc estrade bi fa muy taxaw ca kaw ci kanamu président ca waxukaay ba fa la wàcc, waaxu wuti ko dóor ko mbéj. yeneen ñi jóg, ñi taxaw ci wetu kii, ñi taxaw ci wetu kële. image ba foo takk ñaawaay ba àgg na fa. coggalu mbaam yuy wangeetoo di màttante di weqante di ŋaax, boobu image gënu ko rafet ci ay nit ñoo xam ni su doon ay gune la, ñu ne ay xale la, dañ leen di àtte rek, dañoo seen dereete tàng. waaye ay mukallaf ñu dem ba jël drapeau vert jaune rouge jox leen ko, ñu mën koo takk ci seen digg wala ñu gàlloo ko. ñu ne ñoom ñoo représenté réewum Sénégal, ñoo représenté askan wi ci bërëb boobu nga xam ni su fekkoon ne dañuy dem ci réewu tubaab ya, bërëb boobu moom darajay jàkka ci réew yi jullit ya lay am. ñu xormaal ko ndax réew ma la représenté wul ay nit, représenté wul ay askan, représenté wul ay tariqa, représenté wul ay xeet. askan wi yépp la représenté ndoo. ngeen waroon a xormaal foofu. ñu naan Auguste Assemblée. yéen moom waxoon naa leen ko, ay weteñ ngeen te duma ci deñ di ko wax. mérité wuloon ñuy wax honorable député ci réewum Sénégal mi moom. mbokk yi, ana règlement intérieur u assemblée nationale. lu ñu war a xoolaat la, lu ñu war a seetaat la, lu ñu war a settantan la, lu ñu war a càmbar la. te yaakaar naa ne am na ba tey, ma wax ko ci sama proposition démb ya. war nañu dugal ci biir assemblée nationale loi boo xam ne bii bépp député bu fa yëkkati kàddu yu yaree di ko wala nga dóor fa sa moroom, ñu teg la ay daan. képp koo xam ni kii offensé nga peuple bi, parce que lii offense la ci peuple bi nga xam ne bii ñoo leen teg foofu di leen jox añ, reer ak ndékki, jox leen oto, jox leen carburant, jox leen xaalis ngeen ciy faj seeni soxla, jël leen sax prise en charge médicale. kon yéen du ngeen ay gor, ay jaam ngeen. su fekkee ne dañu doon def nag peuple bi, dañu war a taxaw exiger loolu. képp koo xam ne kii toroxalati nga peuple bi ci assemblée nationale, ñu dindi la fa sànni ca ñag ba,
liste ba am na suppléant ñu indi sa suppléant seet ndax moom dana la tane bu ñu demee ba nga xam ni génnee nañu ko suppléant ba dikk taxaw taxawaay boobu nga xam ni moom la ñu xaar ci moom yaakaar naa ni loolu bu ñu ko defoonub loi danañu yaru ni nuut ba kenn du leen daan ba li leen génnee parce que gëmewuñu li ñu nekk de gëmewuñu ko gëmewuñu seenu nekk assemblée nationale ndax la fa nekk ci ay xéewal di dikk ci seeni loxo ak yeneen avantage yu ca aju kon ñooñu ku leen yamale woon ñu yem waaye kenn da leen ay yamalewul immunité sax waruñu ko am ndax mérité wuñu ko ana yoon ci réewum Sénégal waxuma ci kaa bi nag ci kaa yépp laa wax bu dee citoyen nga jàpp nga ne dañ laa tooñ loolu nga jàpp ana plainte wax naa ko duma tàyyi ci di ko wax gëmuma yoonu Sénégal waaye dama ne comme yow citoyen nga yoonalal bu yoon du yoonalal yow porté ko plainte ba pare topp ko ci yoon ba xam su la yoon fajalul sax su boobaa ñu ne ay ca ñu seet meneen pexe waaye dañoo war a bàyyi fajal suñu bopp bi loolu faaw mu jeex ci réew mi légitime défense nag moom xam nañ ko bett nañ la bëgg laa toroxal bëgg laa néewal doole wala lu ni mel nga taxaw jaay sa jëmm loolu mooy war waaye dañ laa tooñ dañ laa saaga dañ laa xas dañ laa tuumaal mais portel plainte su dee mënoo bàyyeeg yàlla mi mën a faj te gën a mën a faj portel plainte topp ko ci yoon lu la yoon jox nga xam ne loola la su dee avantage nga xam su la wóoree ne dañ laa tooñ demal ci yoon su fekkee ne sax jàpp nga ne dañ laa tooñ waaye ka nga xam ni moom nga ko seqal loxo baa gudd comme niñ ko xamee ci réew mi yoon deful liggéeyam sax nga jéem a seet meneen pexe waaye salaamaaleykum maaleykum salaam ngay dóor nit ñi pes ak korpeñ ak dugg ci kër yi di taal ak di lakk ki di taal loolu pour lan dafa war a jeex de ndax gis ngeen yoon wii ñu jaar moom danañ fi mës a laalaake de dañ fi mës a laalaake loolu dana fi mës a am parce que am na ñoo xam ne ñoom bés bu dof lu ba laal leen dangay doyal sëkk yaag say bokk assemblée nationale tolluwaay boo xam ne bii dof yi nga xam ne bàyyi nañu dóoree dof yi laa wax ku fa àgg di dóoree waratoo fa am place dof yi ci mbedd mi sax fi mu ne nii dóoreetuñu waxuma laak nag nit ku ànd ak xelam ñu jàpp ne yow mii war nga amub cër waaye nag am réew ci léppam même image yi lay wone ci niveau société bi foo dem nag su fekkee ne am réew ay sagari nit a ko jiite mooy li ma wax ci sama waxtaanu démb wax ja yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne bu ñu jëlee mbir dénk ko koo xam ni kii yelloow ko nee na àddinaa ngi tukki foofu lañ toll soo demee ci bureau yi ña nga fa fekk soo yorul xaalis wala diw yabal la fa cati baaraam lañ lay jàppee xamuñu yaay kan ñàkk jom te kooku yow yaa ko fa dëj di ko fay xaalis koo dajal ci mbedd mi réewande gu mat sëkk bu fekkee ne amul lum la waggare ci xaalis wala ragalul sa doole wala ragalul sa loxo bu gudd booy xef mu lay doye dal noonu la réew mi toll foofu la réew mi toll man de ku dof lu man ba sa loxo laal ma loolu nag moom dama koy wax ci kaw bés ni tey ñëpp dégg ko xalaatuma ko nag séentuuma ko parce que man duma seq ak nit lu may laale waaye ku dof lu ba sa loxo laal ma foofu laay yem parce que li ngeen nekk dañ leen cee bàyyi képp dañ leen cee bàyyi façon ngi ni doxale ci réew mi di terroriser doomu aadama yi pour un oui ou pour un non loolu dafa war a jeex malheureusement état boo xam dafa déculotté
nit bu fekkee ne dafa jóg di bundu xataal ay doomu aadama yow état la war ci moom mooy moom moomu nga jóg ci moom won ko ne ko réew mii nga yeewoo yoon dafiy dox waaye comme doxul noonu rek lay mën a demee ku yebu wut say pexey bopp yu biir wala yu biti taxaw temm nag ci aar sa bopp aar sa njaboot aar sa alal aar sa pas-pas loolu moom kenn ku nekk war nga cee taxaw parce que lii ma gis moom jëmul fu baax ko defee bokk yi ñu yemale kàddu yi fii ba beneen yoon asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu.